asalaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan info Rewmi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen ziare bu baax comme nañu ko doon defee rek ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké daal di fas yéene combattre li nga xam ne mooy coronavirus. combattre ki nag du luut lenn lu dul comme ni ñu ko defee dem fi nga xam ne mooy xidma dem ci ay bërëb yu bëri yoo xam ne ay na ñoo xam ne seen message day jàll wala nit ñi xam nañ leen ci àdduna bi yëpp ñu daal di dem waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy feebar bi di coronavirus yan matukaay la ñu jël ak yan matukaay la ñuy ñaax askanu Sénégal rawatina àdduna bi yëpp ndax feebar bi du Sénégal rek du Dakar rek àdduna bi yëpp la jaaxal moo tax tey ñu fas yéenee jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Gueye bu ñu ne Serigne Khadim Gueye nag ñu xam ko ci jàngkatu xasida yaakaar naa umpatul kenn ci àdduna bi message am nag doon lu am solo ndax ku xam jàngkat yi heure bi ci tournée lañ daa nekk waaye dakkal nag lépp lu ñu doon def rek ngir combattre feebar bi di coronavirus ñaax ci askanu Touba rawatina askanu àdduna bi yëpp ñu daal di ànd booloo takkoo doon benn dàq li nga xam ne mooy coronavirus Serigne Khadim maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal di leen ndokkeel di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw ngir ñu seq ay waxtaan yu am solo ci wàllu tawat ji nga xam ni balaa la bu fi suñu borom wàccee mu ñu ñaan yàlla mu jeexal ko fi saase rek jërëjëf sëñ Touba ñu ngi ndokkeel ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. ñu gis Serigne Khadim heure bi jàngkat yu bari dañu doon nekk ci tournée bi ngeen déggee ne feebar bi am na rawatina démb ministre bi wax ngeen dakkal si bépp yëngu-yëngu bu leen doon def ci àll bi. waaw loolu mooy li jaadu mooy li war a am ndax nun ci nit ñi la ñuy liggéey te looy def lu nekk day fekk nga tal ko walla nga man ko te ku nekk xam ne ni lii fam bàyyi koo sori na lool. waaye li ko lawal ba indi ko Sénégal lawal ko ba dugal ko ci dëkk bii di Touba bàyyiwul dara mën naa jàll fu ne te loo xam ni lu nit gàtt-gàtt ab dégg-dégg yaa ngi dégg li muy rey ci ay doomu aadama loolu wax dëgg yàlla war nañu mën a taxawal lépp ñaan yàlla suñu borom jeexal ko ñaan yàlla it nit ñi delluwaat ci seen sago ndax nit ñu baree bari fi mu ne ànduñu ak seen sago ndax tawat ji. ñu déggee ne tawat gi am na ñu gis suñu kilifa suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Mountakha daal di yëkkati lu mat ñaar téeméeri million njëkk koo tàmbalee dafa mel ne bi mu tàmbaleek léegi ñëpp a ngi ko ci fekk si ngir ñu xeex tawat gi rafetlu gi. waaw moom xam nga ab royukaay la te it ab jàngalekat la Cheikh Mouhamadul Mountakha du ab sëriñ rek boo xam ni dañ koy siyaare muy tàllal loxo ko ñaan day jàngale. royukaay la itam li mu def nii wane na aw yoon tax na képp koo xam ni yàlla dénk na la loo mën a dimbalee nga dimbale ko say mbokk rawatina say mbokki jullit rawatina ñi nga bokkal Sénégal gi loolu njëkkul tey ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha boo fàttali ko ba fi mbënd mi amee Cheikh Seydil Mokhtar radiyallahu anhu Serigne Salihu defoon na loolu ña jiitu woon daan nañ jàppale loolu ci Cheikhul Khadim la woon ba tey jii mu fii jëmi sëñ Touba kon bu Sénégal nekkee ci tiis wu toll nii mu def lu mel nii wane na aw yoon te tegtale ni képp koo xam ni yàlla man loo nal ko war ngaa def lu mel nii ndokk nag bi nga xamee ni bi mu tàmbalee lii rek la ko ci ñëpp fekk si. ñu gis feebar bi di coronavirus sonal àdduna bi yëpp bi ñu ñëwee kër Khadim Gueye ñu gis matukaay yi mu jël yaakaar naa buntu këram booy dugg ba ñu ngay yéegee ci kaw fenn fu ne teg na fa paan teg fa raxasu teg fa eau de Javel teg fa saabu yemul ci loolu fi mu toog mi ngi jël selam téye ci ay loxoom kon yow matukaay yi nga xam ne jël nga ko lan ngay dénkaat askanu Touba ci matukaay yooyu. waa ñëpp fagaru rek fagaru te bàyyi xel seen bopp ndax doomu aadama amul lu ëpp boppam tey looy def lu ne day fekk nga man ko wala nga tal ko. looy def rek day fekk nga tal ko te tawat ji ni muy wàllee ak ni ko docteur yi expliqué gaaw na gaawaay boo xam ni nit ku nekk war na cee bàyyi xel war na cee jéem kem kàttanam ndax nag di faj sa bopp wala ngay dem di yóbbu sa bopp di faju ji moo gën ñu lay yóbbu te li ci infection yi di ko raxas ak def yëf lu yomb la moo gën dem ba mu ëpp lay loxo
moo tax wax dëgg yàlla comme kër gi këru wàccukaay la këru jaboot la ñu fàggu mboolem yi ñu digle yëpp ni nañ koy def rek ñu fàggu lépp te farlu ci nag waaw fas yéene daal liñ digle lépp ñu di ko def rek ngir yàlla musal ci ñëpp. ñu gis ay xasida yoo xam ne Serigne Mountakha joxe na ko pour nit ñi ñaan ko pour feebar bi man fi génn gaaw daw génn suñum réew rawatina àdduna bi yëpp comme ni ñu koy waxee rek ñu ànd combat coronavirus tey xasida yi yow mi nga xam ne da ngay yëngu ci wàllu xasida yan xasida nga ñuy baaxee yoo xam ne xëy na Serigne Touba bindoon na ko lu mel nii moo taxoon mu bind. waaw xasida yi moom bari na lool boo xoolee sax daanaka boo xoolee réseaux sociaux yi daanaka fu xasida yu mel noonu denc woon rek ñi ngi koy génne waaye nag li muy baax ak li muy kii fi ne mëne suta jiitu sëñ bi xasida yi sëñ bi génnee nga xam ne lu mel ni wakaana xaqan lu mel ni matlabu sifaay lu mel ni xasida ak yaa rabbi bil mustafal muxtaari min mudarin te sëñ bi digle ni nañ koy jàng nañu jàng ci nañ sax ci ndigal loolu rek te déglu sëñ bi ndax sëñ bi moom lépp lu mu digle rek ni mu koy waxee déggoon na ci sëñ Touba moom lépp lu muy def rek fekk na lépp teg na ci yoon kon na ñëpp maase rek def li mu digle rek xasida yi bari na lool tabaarakallaahu boo ci dugg rek da nga gis sëñ bi ni mu ciy musloo ci musiba ak balaak yu ni mel waaye yii sëñ bi tànn digle ko daal nañ ci sax rek. ñu ngi di wax ci feebaru coronavirus waaye duñu fàtte duñu dugg ci Khadim Gueye so duñu ko laaj suñu waajur Baye Ablaye Niang mi nga xam ne Baye génn na àdduna bu yàggul ñu gis la sa kuréel gu am solo gi nga xam ne def nga ko ñaanal ko ànd ak jàngkat yëpp loolu faaw ñu dugalaale ko suñu interview ndax mënu ci ñàkk. waaw Baye Ablaye moom ñi ngi koy ñaanal yàlla dolli ko yërmande ak ngërëm dolli ko leer fa mu nekk ca barsàq Muhammadiya jëmm la woon joo xam ni ma ko waxee rek dundam gépp ci sëñ Touba la ko jeexal ak xasaayid yi man moom laa njëkk roy ci njàngum aw loolu yàgg na année 87 88 ba 89 ba 92 11 ba 92 93 yëpp Baye Ablaye ñu ngi laa daan roy mu nekk sama waajur nekkoon sama wétal ni doon koo xam ne itam lu ma masaan soxla ci njàng mi lu ma ko bëgg laaj ko mu laabiir ci di ma tegtal ay yoon yu bare mu doon koo xam ne daal daaw ma teqali ko moom bi mu demee itam ba jàngatul ay génnam bareetul njabootam feddali loolu ci man di ñëw ci man saa su nekk ñoom ñëpp góor ak jigéen nga xam ni at mu jot màggal gi may def fii Touba ci Daaru Xudoos su ma ko defee ba bisu màggalu Daaru Xudoos waxtu wii tembe fii lañ fiy ñëw ñoom ñëpp àndandoo ñoom soxna Baali soxna Ndey Faatu di ma jàngal ba 1h ci guddi wala 2h ñu jóge fi jàll feneen loola nag doon kóllëre goo xam ni ñoom dañ ko jàpp sama diggante ak ñoom Baye Ablaye defoon ma doomi xolam boole ma ci njabootam loolu moo waral bu mu wàccee wax dëgg yàlla sax xëy na defaluñ ko dara waaye li mu amul lu dul xasida yi ñu taxawu ko ci rek nekk ci ginnaaw njaboot gi ànd ak ñoom bis bi ba mu jeex rek. Serigne Khadim Gueye ku ko xam ne jàng Touba bëri na ay kuréelu jàngkat yi xasida yu bëri ñi ngi fi tey boo amoon loo leen di ñaax ci feebar bii di coronavirus rawatina booloo gi tasee gi tàncaloo gi sa waa kër docteur ne lii kat moo ko mën a lawal sa ñëpp xam nañ ne lépp luy sellal suñu dëkk bi di Touba moom la ñu soxla lépp loo xam ne lu fiy ñëw dàq fi gaaw jóge fi loolu la ñu soxla xëy na balaa mënul ñàkk comme ni yàlla bindee wér ak wéra di ñooy ànd waaye nag ñu gaaw combattre coronavirus mu génn fi boo moon yeneen jànkat yi nga xam ne ñu ngi Touba message boo leen lancé ci gën a moytu gi lan nga leen di wax. mooy def liñ digle rek nit daal bu fekkee ni li xew amu ci xam-xam te xam-xamam soriwu ca ña ko ca ëpp xam-xam tane ko ca lañ ko ca digal na ko def bu dee bëgg na wér gi yaramam ndax nag saa boo demee ba wéree di ci sa yaram ba mu jaaxal la boo demee ci docteur bu nee la simeekul nga simeeku bu nee la tëddeel nii nga tëdd bu nee la gëmmal sax nga gëmm te loolu yëpp xam goo xam ne moo la tane ci sa bopp moo tax nga bàyyee ko si lépp kon nag yëf yi àgg na foofu déclaration président de la république def rek mu tax mu jaar ci mboolem kilifa yëpp Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne moo fi jëmmi sëñ Touba def déclaration ba ci mboolem bisu mag yi yëpp ñu tàmbali ko wayefal ak wàññi nit ñi ak seeni yëngu loolu tegte bàyyiwul kenn loolu tegte la ni képp kuy yëngu ci mbooloo ko ne rek war ngaa dal
loolu moo waral mën mii yëg jàngkat yu bari yi ngay dégg arrêté nañ seeni yëngu ci tournée yi lépp luy dajeb mbooloo ñu arrêté ko ba lii génn fi ak jàmm te loolu la ñuy ñaan incha allah. comme info Rewmi ñi ñu àndal génne benn slogan boo xam ne mooy fagaroo gën faju combattre dàq coronavirus mu génn suñu réew sëñ Khadim loolu noo koy rafet. waaw loolu rafet na lool am na solo ndax liggéey bi ngeen di def bu am solo la ndax itam jombul amoon naa yéene ji waaye amu woon mooy xëy na mën koo fësal mën koo feeñal li naan bay sa wewu tànk rek xëy na ci kër gi laa mën a tàmbale génn feneen fu mu mën a kii mboolem ñi nga xam ni itam ñoo àndoon ak man ci tournée bi ñëpp ku ci ne li ma def nii digal naa la boo demee na nga ko def ba wax naa la ku ko ci amul sax na nga ñëw ma jox la ko ngir nga fàggu ko loola nag laa mën a tàmbalee ak sensibiliser nit ñi rek ku ma gis maanaam wax la nga waajal sa bopp bu baax a baax ngir daje yi ak yii nga xam ni daal moo ko mën a indi yàlla saafara ko. sëñ Khadim ku xam Touba xam ci jàng alxuraan taalibe di dem ak a dikk ndax du jarit suñu sëriñ daara yi ñu lancé waat benn message wala état dimbali leen ci ay matukaay ba dongo yi mën a toog ba lépp jàll xëy na dongo moom nan naan yàlla suñu borom moo ñaane la lu bari ci moom ndax ñun li ñuy dal sa amaana du leen dal ndax yàlla def na ci ñoom lu rëy waaye nag matukaay bañ mën leen a dimbale ba nga xam ne dongo yi danañ mën a dund ci biir daara ji sa duñu sonn wala seeni waajur jëlaat dongo yi ba lépp jàll ndax ñëpp xam na ne ñun dañoo taxaw ki dongo tey kër sëñ Khadim boo ñëwee da nga fa fekki dongo sama kër boo fa ñëwee da nga fa fekkee ki dongo tey ba moon message booy lancé waat côté boobu lan ngay wax. waaw xanaa ñuy jàppale la xam nga daara moom naka jekk ba mu fi nekkee ba tey musta jóg ci di soxla woon ñu koy jàppale ngir lépp luy dajale mbooloo rawatina ay gone organiser leen du yomb te it gone moom li mu bëgg rek la xàmmeewul suuf si ak kaw lal bi fii yëf yi toll nag tax na mboolem dimbal yi ñuy def te jàng mënta ñàkk donte nag arrêté nañ sax njàngum école yeeg yu mel noonu daara yi nag wóoraguma waaye même bu fekkee ne arrêté wuñ ko itam warees na leen faa fekk ak yii nga xam ne yëpp mooy setal ay loxo ki lu ñuy lekkee ak lu ñuy nangam ab dongo moom ñaare day def rek fu ko mbir fekk rek mu soobu ca ndax ab dongo yàgg naa lekk ba tey du raxasoog nangam waaye yooyu nag ñu fexe ba diggante bii yii xewee nii moom ñu gën cee taxaw ci jàppale daara yi ci set gi encadré leen ñi ci am ay moyens ñu jox leen seeni moyens ñu wéy ak seeni dong ñi nga xam ni itam mën nañ leen a encadré ñu encadré leen jàppale leen ba yëf yi mën a jàll ak jàmm daal. comme ni mu ko waxee rek ñu encadré ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ba lépp mën a jàll ndax xam nañ ne Touba ku ko xam ko ci dëkk bu alxuraan jàngi xasida boo foo tourné yaa ngi seen dongoy waaye message bi ci sëñ Khadim joxe am na solo trop sëñ Khadim ñu waxaat ci wàllum dem ak dikk ku xam Touba oto yi ñi ngi dem di dikk tata yi noonu xëy na jëlaguñ ci ndigal ne nañu ko wàññi comme liñ jëlagum mooy luuma yi xew yi ak yenn xew-xew yi diine yi daa am ñu wàññandi ko ba ci kanam xëy na jëlaguñ ci côté boobu waaye yow xëy na message yow mi nga xam ne porteur de voix nga ndax dangay wax nit ñi di la dégg am na ñoo xam ne dañ lay bàyyi xel bu baax a baax tey boo leen doon wax ci dem ak dikk gi ñu wàññandi ko wala ñu gën a moytu rek ba affaire yi jàll. waaw xam naa daal li ci gënoon mooy mboolem oto yi nga xam ne day yëpp ay nit ñu sarse ko ba mu fees wala ñu rokkos ko ñu wàññi ko fexe ba nombre oto bi li mu war a jël mu jël ko ñu bañ a topp wërsëg bi waaye xoolaale ci itam wér-gi yaramu nit ñi ak sàmmaale leen. li ci am solo itam mooy fexe woon ba maanaam jëmmi transporteurs yi wala chauffeurs yi ñu jox leen ay masque yoo xam ni képp kuy yéeg obligation la nga takk masque doogu yéeg waaw jox la itam sel bi nga laal ko ci say loxo doogu dugg yooyu daal foog naa ni buñ ko defoon wàññi personnel bi ñuy dugal ci oto bi ba nga xam ni taqaloo bi ak jonjoo bi dana wàññeeku parce que lii jombul du yàgg waaw li sëñ bi wax ni du fi yàgg te du fi yàq waaw ñu jàppale sëñ bi ci ñaanam googu ak ndigalam loolu mooy fexewoon ba lépp luy dajale mbooloo muy indi xat-xat loo rek ñu wàññi ko ndax buñ ko wàññiwul itam musiba mu muy jur doo xam fan lay ak tey ndegam moom ci yii rek la mën a jaar ngir wàlle nag ku ne war na cee bay waaram daal waaw. ñu gis sëñ Mountakha waqaana aqan noonu lañ koy waxee kon waqaana aqan mu daal di am na ñoo xam ne sama classe gi xëy na jànguñu alxuraan mënuñu ko jàng tey boo leen ko doon jàngal noonu rek pour ñu dégg ko jëriñu ci barkeelu ci
waaw kana xaqan moom xam nga xasida la goo xam ne sëñ bi mi ngi ko taalifoon gànnaar ci jamono boo xam ne jamono bu xawoon a metti la ñu ñëw ñaan ko ngir mu ñaanal leen ci jamono jooju foofu ca gànnaar sëñ bi ci la taalifoon xasida wa kaana xaqan jox leen ko ñu di ko jàng ay jamono sax sëñ Saliou radiyallahu anhu bi mu fii ne daana ko jàngalu lu bari ngir saa bu jamono naqare wala jamono xaw a dëgër mu di ci jàngalu ab lim bu jamono xawee tàng rek mu jàngalu ci ab lim dégg naa nett nañ ma sëñ Bassirou radiyallahu anhu mosoon na koo jox kañ daan wax Kalédor Diagne di ko wax ne nañ koy teg ci rajo Ndakaaru saa bu ñu xëyee rek ñu teg ko fi ñu ko buñ ko saxalee xéewal du jóg ci Sénégal muy xasida goo xam ni day fekk lor di ñot di ay njariñ di la musal ci lépp loo ragal xasida gi ci gàttal bari nay njariñ lool nag lool moom ku koy jàng sax doo tàggoo ki xéewal da nga fexe ba jàng ko te mokkal ko rek mbaa boo ko mokkal nga di ko jàng bisu seet. kon sëñ Khadim ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu waxtaan wi sa kàddu gu mujj ak looy dénkaat askan wi rawatina àdduna bi yëpp laay wax ndax sëñ Khadim du Touba la yam du Sénégal la yam àdduna bi yëpp lay tourné fu ne lay dem kon bu feebar bi duggee ci àdduna bi yëpp yaakaar naa moom it dina ko yëg lan ngay ñaanalaat àdduna bi yëpp lii nga xam ne am mbas la mu gaaw jóge fi. waaw di ñaan ci barkeb sëñ Touba rek barkeb xasaayid yi yàlla jeexal fi lii ci ni mu gën a gaawee te ñi mu dal yàlla wéral leen ñi mu dalul yàlla bu mu leen dal tàmbalee ci Touba gii nag daj Sénégal gépp génn ko daj àdduna bépp ñii ay jullit ak ñi dul jullit ñëpp ne leen tawat ji bàyyi ndax fag naa fa mu tàmbalee ñi ca ëpp duñu ay jullit te ñëw na tey balaal jullit ñi kon nag na ko yàlla génne rek ci àdduna bi mu dem te bañatee ñëwaat waaw di ñaaxaat ñëpp daal ñu góorgóorlu ndax bay nag ci sa weewu tànk balaa ngaa wax la xew ci yeneen réew yi waxal li xew ci sam réew waaye balaa ngaa wax li xew ci réew mi waxal li xew ci dëkk bi nga nekk na ñëpp maase farlu te takku te jàppoo te seet lii ñi leen ci tane liñ digle ñun ñëpp ñu maase def ko te ñaan rek ci barkeb Sëñ Tuubaa mi ñu amul ku dul moom lii jeex fi tàkk ci ni mu gën a gaawee barke Cheikhul Khadim maa ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu bu baax seen teewaay fii di ci am mbégte itam bu baax di ñaan yàlla yokk leen bu baax yokk liggéey bi ba fi ngeen bëgg mu yegg fa yàlla àggale ko fa barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf